noonu la gaynde daldi bég lool am mbégte mu rëy ci bànneex bi ko bukki defal andil ko doomu golo bi mu soxla woon ngir mu mën a wuutu golo gu mag gii mu woolu ngir mboor ko wuy si joxante woon ak moom kàddu te golo gu mag ga sàmmwul kàddu ga ngir mu jéggalu njabootam bii nga xam ne mooy céeli te ñu tooñoon ko te mu bokk ci njabootu gaynde bi bukki defee mbir moomu mu kontaan ba daldi dig bukki ne ko dinaa la delloowaat sa place fan mooy palaasu bukki mooy denda ak lëkk ñoom ñaar ñu seq gaynde ndax bukki dafa nekkoon bëkk néegu gaynde ni ko lëkk nekkee woon waaye ay jikkoom yu sew ak càncaayam ak doy waaram ak mën a tooñam ak mën a yàqam taxoon na gaynde wóolootu ko woon ba mujj ko dàq ci njabootam ginnaaw bi nga xamee ne àndoon na ak ñay ñu complot ba rey kéwal booba sax gaynde daf ko bëggoon a rey waaye lëkk moo ca dox intervention ba gaynde mujj rey ki nga xam ne mooy ñay ngir fayu deretu kéwal ba noppi bàyyi bukki reyu ko waaye daf ko dàq ci ñi nga xam ne ñoom ñooy encadrement am ñoo nekk ci wetam gaynde nag kontaan na mbégte jàpp ko ba mu falaat ki nga xam ne mooy bukki mu bokkaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jege bukki am nag fal de waaye mbaa fal gi dana yàgg loolu nag la gaynde daal di wóoloo lëg ginnaaw bi nga xamee ne jot na ci doomu golo noonu lëg seen daal di ñëw ca kanamam. waaw nijaay gaynde man de kontaan naa waa kiiru doomu golo waa kan moo fi andi doomu golo bi nii doole ma bukki la de xanaa. waaw lëg seen bukki de moo ko fi andi de te nag cawarte gu mat sëkk la ko fi andee vraiment tey moom dama kontaan ci bukki lool. lii rek laa la doon wax nijaay gaynde waxoon naa la ne la bukki bonul dafa di ne ay njuumte rek ñoo ko doon dal waaye bukki ku la bëgg la te ku nar a sonn la ci say bëgg-bëgg bañul dara loo xam ne sa digal la lépp loo digle noppi na ngir def ko xoolal lii xam naa ne laataa mu fi andi doomu golo bi sonn na lool ndax fa golo dëkk ak na mu mën a yéegee ci kaw garab xaw ma nu bukki def ba jàpp doomam andi ko fii. waaw dëgg la njomboor ni nga ko waxee sax moom noonu la ko waxee moom nee na sonn na loolu ndax golo ya dàq nañ ko dàq ñu gu métti waaye xam nga golo mënul daw yéeg rek la mën te bukki moom wax dëgg xam ngeen ne dafa gaaw dafa mën a daw fexe na ba andi ko fi ci biir loolu sax man kontaan naa ba daldi naa koy fal mu ànd ak yow léegi yéen ñaar ngeen séq ma jëlawaat naa ko place am may ko nag dernière chance am ne naa ko bii nag boo fi defaatee dara man ak yow danañu tàqalikoo ba faw te dootuñu àndati. dëgg nag tey kontaan naa fal nga bukki mu ñëw ànd ak man ci liggéey bi ñu nekk sawet di la liggéeyal loolu de mbégte laa ci am ndax fii dama fi wéet lool ndax man kenn rek maa fi nekk sawet te bukki daal na moom fi wéetale jamono yi mu fiy nekk ba tax na nag fii mu ne man dinaa gën a waxtaan ak moom mu gën a tegu ci yoon gën a jub nag bañ fay def lenn loo xam ne day ñàkkaat palaasam bii loolu moom lu ma mën dinaa ko ci def. loolu de moom mooy li gën de ndax yow wax dëgg yaa ngi nii ba nga fi nekkee ba tey defoo fi waxoo fi lu tax sama diggante ak yow di am jafe-jafe moo tax privilège yi ma la may yépp ma may la ko ba nga bokk ci rab yi nga xam ne yow yaay def di dindi donte ëppoo fi kàttan waaye jikko ju rafet ak xel mu rafet moo la may li nga am lii yépp ndax jikko ju rafet weesuwul bukkeeg ni mu mel ak jikkoom bu ñaaw ak ay jëfam yu ñaaw waaye teewul waxtu wu nekk da nga koy défendre di ko jëlal paar di ko protéger di bëgg ay njëriñam waaye di bañ ay loram te di ko yéene di ko fexeel te wóor na ma ne ma loolu nekk ci yow ci ay xalaat ak doxalin bu rafet ak yéene bu rafet ci bukki nekkul ci bukki moomu ndax nag bukki maa ngi koy mayaat chance de waaye xam naa ne moom faiblesse am lenn rek la mooy ndawal muy yàpp waa baax na dinaa jéemaat rek ndax xam naa ne yow it jàpp nga ci ndax man moom pare woon naa ci bukki waaye nag bu taxee mu jëf-jëfam ji tax ma ñemewaat ko ginnaaw yàlla bokk nga ci ñi gën a di ma ñemeloo bukki waxtu nekk.
noonu nag la gaynde ak lëg daldi waxtaanee. gaynde jël ndogalu jël bukki teg ko ci wetam muy jàppale lëg ñu ànd nekk foofa ca nguuru gaynde. waaye lëg itam am na ca mbégte lool nag ak kontaan ndax lu mu bëggoon la. waaye daldi wax gaynde ne ko dinaa waxtaan ak bukki, dinaa dem ca moom waxtaan ak moom beneen yoon, ndax bi ma demee waxtaan ak moom def na effet ba gis naa ne jéem na ba def na lu la bégloo. kon tey jii dinaa fexe dem fa waxtaan ak moom beneen yoon ngir mu gën a góorgóorlu ginnaaw boo ko falaatee fal gii nga ko fal. noonu ko lëg waxee noonu la ko defee daal nay daagu ba agsiwaat ca bukki, daal di koy nuyu jàmm santeeg moom, ndokkeel ko, félicité ko ndax kontaan lool ci fal gi ko gaynde fal mu dellu siwaat ci wetu gaynde. waaye ci biir loolu itam ki nga xam ne moom mooy lëg daal di koy wax kàddu yi. ginnaaw bu ma la ndokkalee daal di lay ñaanal pal gi la gaynde pal mu nekk sa njiglaay, maa ngi lay dénk kàddu yi. bàyyil sa xel bukki, ku ñuy sedd ci gaalu xaj bul nangu mukk ñu fekk la ca nga cay lekk. waaye dañuy wax ne ku ñëpp tifli nga tooy, am na lool boo ci laalewul taqewoo ci kenn du la ci tudd. ba tax na nag sab der yaa ko mën a sàmm, ndax àdduna bi ku def ñu wax ku deful ñu wax. waaye du ñëppay wax, ndax ñii buñ ne baax na ñeneen ñi dañ ne baaxul. waaye bu ñëpp ne baaxul nag dangaa war a xoolaat sa bopp. gisuma fi benn rabu àll bu la bëggee ni ma la bëggee, gisuma fi kenn koo xam ne def na la ca xolam ni ma la defee sama xol, ndax yàgg gu ñu yàgg man ak yow depuis xale woon ba ni ñekkee mag te suñuy wayjur ba léegi. moo tax nag dama lay xoolee nit ki ku ma bokkal ndey ak baay. bëgg naa nga bàyyi sa xel yow bukki, fi ñu lay fàkkal fexeel ba bul fa daanu. ni nga góorgóorloo dem jàpp doomu golo andi ko, xam nga ne golo ay waa këram danañu mer lool tey te duñu mere kenn ku dul yow, ndax yow lañu gis. te foofu it xam nga ne kenn moo ko yilif muy segg. na nga maytu bu baax ndax segg daanaka moo gaynde sorewuñu. gaynde da ko gën a rafet ay jikko, ëpp ko jom, ëpp ko ngor, ba noppi nag gën koo jàmbaare, ëpp ko xam-xam, waaye sorewuñu. tax na nag àll bi bu ko génn, yemal ci dig-digal bii. te saa boo xëyee del ñëw ci kër gaynde mën a yow ñu fay ànd. bu ñu demee toog lépp lum ñu laaj ñu tontu ko lu mel ni leen ñu laaj. bu ñu laajul nag nañu téye suñu làmmiñ fekk sàkkuwul ci ñun dara, ndax kilifa boo toogee ci ronam nangu ne mooy sa kilifa danga koy bàyyee kàddu yi ba keraa mu lay laaj. bu la laajee nag nga tontu ko li nga xam ne nag dëgg-dëgg moo nekk ci yow, bu ko defee moom dina la gëm. beneen bi nag mooy ndawal gi ñëpp ne danga koo bëgg nanga ko maytu, ndax ku ñëpp xam loo bëgg ku lay wut ci loolu la koy jaaree. maytul bu baax yàpp bi nga bëgg, ndax yàpp ñëpp ko bëgg waaye da nga cee amul ngor. dañuy waxtaan nag ndax wala fi dañu naan bu sa gémmiñ xeeñee sa doomu ndey la koy wax. man nag dama lay wax dëgg bi, ndawal la ñëpp di tooñee. maytul ndawal. àll bi yaatu na, rab yëpp a ngi dund, yàlla gémmiñ gu mu xar dina ci def lu borom lekk. gaynde moo ngi rëbb di bàyyi ci yoon bi. rëbb boobu lu bari ci rabu àll yi nga xam ne dañuy fàdde ci lañuy lekk. del lekk ci ndawal gi gaynde di rëbb di ko sànni nga di ci jëfandiku, te bañ fee rey benn mala boo xam ne dina la indil problème wala ay jafe-jafe. bis ñi ki tey daal jàmm rek laa bëgg nga am ko. beneen xar kanam bu yees laa bëgg nga dundaat ko. dafa mel ni ñoo ngi bëgg a dugg ci at mu yees. ñun rabu àll yi sax yëg nañ ko. bëgg naa nag bépp jikko bu ñaaw nga soppi ko, dal di koy mel ni mbubb moo sol bëggatoo ko nga summi ko sànni ko ci àll ba, sol beneen mbubb bu yees. mbubb bu yees bi mooy am sago ci sa bopp, di mën a téye say bànneex ba doo loru ci ay jëf yu ñaaw, te itam mën a contrôler say bëgg-bëgg ba du la def loo ay ñaawteef wala mu wax loolu ko. waaye fexe nga mën a maîtriser sa xol bi ba kontaan ak mer du la tax a def loo xam ne boo giifee réccu ko. bëgg naa daal nga tegu ci yoon bu baax a baax a baax. di la jéggalu nag ndax xam naa ne bu dee mag moom yaa ma mag yaa ma ëppi at, waaye nag dëgg puso la, xale mën na koo for, mag mën na koo for.
te lii may wax yépp mbëggeel dong nga ko waral ndax dañuy wax ne ku la bëgg la sonal ku la bañ a la noppal ndax du la lijjanti ku la bëgg nag waxtu ne loo def dana la bàyyi xel loolu rekk la. ay waay ndeysaan ay waay sama yaram daw na ay waay lii lay wane ne danga maa bëgg ay waay yow dangaa baax lay lëg seen dangaa baax jamono bu nekk yaa ngi def ay pexe ngir di ma jàppane wax dëgg man maa sikk rek waaye yow dangaa baax. déedéet Bukki bàyyil jooy yi man soo jooyee rek sama yaram day daw ndax dangaa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay lii du dara yàlla moo ñu boole kon na lépp rafet man damaa fas yéene lépp rafet dara du ñaaw waaw te man yàlla def na li muy def bëgg naa la ba pare kon baax na maa ngay dellu bu subaa man ngaa teel a xëy si ca gaynde bàyyil jooy man maa ngi dem. ay waay dinaa jooy ay balaa ngaa xam-xamadi xaw naa rey yow nga naan danga may yàdda man jooyu man damay jooy rek ay bu ma la jekkoo jamono bii dama am partenaire bu bees muy segg te segg fi mu ne sa ndawal rek la teg bët aka ngaa neex ndawal ay bu ma la jekkoo ay bu ma la jekkoo yàlla baax na man daal maa ngi fi rek kuy dem fi nga may bàyyi boo ñëwee fi nga may fekk. xanaa di lii la wolof di wax naan jikko ak borom pax bukki ndur sàmba fasul yéene soppeeku benn yoon jikkoom ji noonu la fas yéene duggaale ci biir bàmmeel ay waaye yàlla nañu yàlla jubal ndax jikko mook borom jaaxaan du leen tàqali de noonu nag ki nga xam ne moom mooy lëkk am yaakaar lool ba yedd bukki wax ko lim koy wax dem yoonam waaye jamono boobu bukki moom moo ngi ci ay pexeem ak ay plan wam dafa daldi gaawantu dem taxaw ca Carrefour ba ngir di xaar ba xam segg dana ko fa fekk ndax la mu def xam na ne segg dana ko yëg te itam dana ko naqari mooy la mu dem jàpp doomu golo ngir andi ko ci ki nga xam ne mooy gaynde waaye bukki na mu ko xalaate woon noonu la amee ndax ca àll sow golo ak ki nga xam ne mooy njabootam golo ma nga làqatu ca ginnaaw garab ga di jooy yu métti jamono boo xamee ne jabaram ak baayam ñëpp ña nga ca kaw garab ga ñoom jaaxle lool famille golo nag jaaxle lool bi ñu gisee bukki jàpp seen doom te ñoom xam nañ ne bukki ak ndawal loolu histoire bu gudd la kon gëm nañ ni seen doom dee na waaye golo ga nga xam ne mooy kilifa golo ga tàyyiwul benn yoon ndax dem na ba ca dëkkuwaay ba nga xam ne fa la segg dëkk mu daal di fay taxaw di xaar segg ngir mu ñëw fekk ab diir segg dafa génnoon demoon rëbbi ji ca àll ba waaye bi segg ñëwee golo gi dafa daal di ñëw ca moom daal di waxtaan ak moom xamal ko ne ko ki nga xam ne mooy bukki dafay jaar ba mu tuddee turu bukki nag segg dafa tiit fit wa daal di dem ndax moom segg xamante na ak bukki bu baax foogoon ne leneen moo xew waaye ba ko golo ga ne ko bukki moo fi ñëw daal di jàpp sama doom bu ndaw bi daal di daw ak moom topp naa ko bay bëgg a génn àll bi waaye mu daal di rëcc ndax bukki dafa gaaw waaye daal fi mu ne jaaxal nañ lool ndax bukki ñëpp xam nañ ne dafa bëgg ndawal te fii mu ne bu jàppee suñ doom ji amu ci benn xalaat bu dul rey ko lekk ko léegi nag ñu bëggoon nga dimbale ñu ci noona segg daal di xalaat ci xelam daal di wax ne hey waa bukki lan la def nii waaye ndax duma ne day jéem a doxal gaynde mission boobu ngir andi doom bi nga xam ne mooy doomu golo bi ndax dafa mel ni doon ma junj lu mel noonu waaw léegi bukki nan laa war a def ak moom te mu tooñ sama njaboot xel ma daldi na ko yow bukki day ay partenaire ngeen te it am na loo bëgg muy ndaw lu lëkk te bukki rek nga jàpp ne moo la ci mën a dimbale
te bukki sa ànd ak moom njariñ kese la ndax xamal na la te it xamal nga ko. léegi noo ko bëgg a doxalee noonu nag segg daal di jouer le jeu daal di mel ni ku mer nag ne ko golo bul wax dara dara la sa xel dinaa ko lijjanti nu mu gën a gaawee ndax bukki yabu ma dinaa ko wër ci àll bi ba gis ko dinaa fexe ba andi seen doom bu fekkee dafa rey sa doom bi nag bàyyi leen lépp sama loxo yéen bu leen wax dara comme maa ngi fi dinaa lijjanti lépp dellul ca dëkkuwaay ba. noonu golo daal di am xel mu dal daal di dellu ca dëkkuwaay ba ki nga xam ne mooy segg nag daal di toog xalaat ne jarul mu yàkkamti ndax moo bukki yàgg danañu gise waaye nag foofu it xaw naa jaxasoo xaw naa jaaxle ndax ñaar ci ay partenaire am ñu am problème te kenn ki partenaire privé la bëggul kenn xam li mu seq ak moom. jamono yooyu nag bukki moom ñëw na ca wetu gaynde installé wu moom ak lëkk ñu nekk bëkk néegu gaynde golo gu ndaw gaa nga ca digg ba ñu daldi koy gaw golo gu ndaw ga fu mu toll moo ngi jooy ndax bëgg a dellu ci ay way juram waaye gaynde defu ko dara da koo bàyyi ci këram léegoo léegi mu wax njabootam nañu ko jox lu mu lekk maanaam di ko toppatoon. noonu nag gaynde daal di laaj xalaat bukki ak lëkk ana naka la ñuy def ki nga xam ne moom mooy doomu golo. lëg daal di wax gaynde xalaatam ne ko man de xalaat bi ma am mooy nañu daal di woolu Céeli mu ñëw ngir su ñëwee mën a wax moom ana nan lay def ba xam day jéggale wala day toppe. bu fekkee day toppe nga fayee ko ci doomu golo bii rek lu rek laa gis. bukki ne waaw lëg wax ànd naa ci ak moom gaynde ne tey nag moom ànduma ak yéen ndax xale bi moomin la victime la yoonam newul ci mbir mi donte ne sax golo moom it ka mu rey ña mu yàqal Céeli ñoom it ay moomin lañ waaye balaa ngay fayu da ngay bàyyi ba am lu leer loo xam ne dañ ci mën a sukkandiku. ki nga xam ne mooy ndey mbil gi nañ ko may 2 fan su ñëwulee jéggalu si jël si doomam bu ko defee boobaa man dinaa xam nan laay def su boobaa man maay dellu foofu yëbbu doom ji daal di xeex ak ñoom ndax man mënumaa rey xale bi di bàyyi ay waajuram yi nga xam ne ñoom ñoo tooñ gi du ma bàyyi kii tooñ ba noppi di rey ay doomam du ma def loolu. bi gisee na nag gaynde jël na décision ñoom itam ñemewuñu gaynde ñoo daal di ànd ak moom ca décision bi mu jël. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo li muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. waaye ki nga xam ne moom mooy gaynde woolu na Céeli ngir laaj ko moom ana lan mooy xalaatam ci mbir mi noonu gaynde daal di wax Céeli. waaw yow Céeli léegi nag jàpp nañ doomu golo ba andi nañ ko moo ngi nii bukki moo ma ko andil defe naa golo bi moo la tooñoon baayam moo la tooñoon léegi nag yow da nga leen di baal wala da nga leen di topp fi mu ne yow rek la ñuy déglu. waaw jërëjëf nijaay gaynde balaa may wax dara dama lay jaajëfal sant la njaay jaata njaay buuru àll bi kilifa ni yow lay mel jàmbaar tigi ni yow lay mel ndax toogoo seetaan ñu benn yoon ba ñu ma tooñeeg léegi yàgg na tooñ nañ ma 2 ba 3 yoon waaye tàyyiwoo benn yoon njaay jaata fonk nga sa kaddu def ngay pexe
ba lijjanti ko waaye nag doomu golo gi su ma ko xoolee dama koy yërëm dama koy méngale ak sama doom ya ma tàggoon ci tàgg ma donte ne métti woon na lool ndax njaboot gu ne di nga am yërmande ci njabootu keneen waaye li ma bëgg mooy na baay bi ñëw sukk sama ron jéggalu ma te waat ci sa kanam ne dootu ko defati su boobaa dinaa ko jéggal bàyyi lépp waaye su fekkente ne defut loolu nag jéggalu ma ko te su boobaa itam yow yaa jël sa décision loo def ànd naa ci ak yow. noonu nag gaynde daal di xoolante ak bukki ak lëg ñoom itam ñu daal di yëngal seen bopp yi ànd ak ceeli ci li mu wax gaynde nag daal di jël ndogal ne dina may golo 2 fan bu ñëwul yónneewul deful dara su boobaa nag moom ak gaynde lay doon est-ce que doy na waar de waa da ngeen di seet lii rek. ñett ba juróom-ñaari fan nga tàggalikoo ak néew kàttan si wàllub sëy Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu pommade ak poudre moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti wala sax góor goo xam ni awram dafay gaaw a tëdd ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara pommade bi da koy traité si diirub ñetti fan ba juróom-ñaari fan ak seen poudre bu doy waar bi da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy wala nga néew kàttan ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy dañu koy traité mani si diirub ñett ba juróom-ñaari fan defal sa commande si 78 445 04 79 ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.